waaw ñu ngi fii ci foire bi toujours ci foire des artisans du département de Kër Massar ñu ngi fii ak ci benn stand ànd fii ak sama gaay yu monsieur nga présenté wu. waaw bon salaamaaleykum SM5 TV maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci seen présence ici bon di kontaan bu baax a baax ci gis bi leen fekk bi ngeen ñu fi fekk si. vraiment di leen jaajëfal bu baax di leen présenté ñi ma fi taxawal bon ma ànd fi ak Massal Samba Bour Géwal ànd fi ak Macboulet yore le mutuel des artisans social des artisans ànd fi aussi ak Doudou Badiane di Mbaxaan waaw bu nekk Yëmbal Sud aussi moom it nekk conseil maire voilà. léegi yéen ban commune ngeen fi représenté ak yan produit ngeen di exposé. waaw bon man je suis organisateur dañ fi ñëwoon en tant que organisateur ñun ñoo organisé foire bi bon nekk fi représenté fi aussi la commune de Yeumbeul Sud du maire Bara Gaye waaw di aussi wax ni dañuy jël kàddu gi ñu jox ko suñu présidente muy Awa Thiam moom mu expliquer leen li xew ci foire bi ak li fi jaar ak li fi jaarul. merci beaucoup. allez présidente madame Awa Thiam. bonjour. Awa Kandji Awa Thiam Awa Thiam. kon Awa Thiam la ñuy dalal Awa Thiam ñu ngi lay dalal ci seen SM5 TV di la wax nga wax ñu ci foire bi yéen ban taxawaay ngeen ci taxawee ak yow ban rôle ngay joué ci foire bi. waa asalaamaaleykum waa SM5 TV. ñoo ngi leen di nuyu suñu nattangoo artisan yi nekk fii ci forum bi di xamal ni lii artisan yu département Kër Massar ñoo ko tëgg ndax lépp rek ngir bëgg artisanat jëm ca kaw jëm ca kanam ndax dañoo gis ne artisanat mooy doxal réew moo xam ne ni artisanat am doxul ba ci gox ba ci département ba ci fu mu munti doon rek réew moomu koom-koomam du dem na mu war a demee kon nag artisan amuñu morom te fii mënoo toog te gisoo ci kër nga dugg fa te fekkoo fa artisan mbaa nga dem ci milieu te fekkoo lu artisan liggéey muy taabal mbaa toogukaay wala lu ñuy sol wala leneen kon artisanat am na njëriñ ba ci dàll yi ñuy sol ci tànk kon nag dañ leen a war a jàppale ñuy woo autorité yëpp boo gisee ñu def lii pour gën a fesal suñu bopp gën a wane suñu bopp weesuwul boo duggee ci foire bi ba mu tàmbalee ba tey du 21 ba suñu doon yàlla tey boo fi ñëwee sa xol day sedd ndax da ngay xam ne artisan yi innové nañu produit yu baax nga fi fekk produit de qualité liggéey bu set macha allah kon loolu mu ngi wane ni ñoom seen jàmbaarte fesal nañ ko li ci des kañ mooy tàllal suñu autorités yi loxo ñu may ñu doole lëkkaloo ak ñun gox bu mu munti doon commune bu mu munti doon artisan ya fa ne maire ba fa nekk reconnaître artisan yooyu lay seen cër ci ñoom ñu jox leen ko la ñu war a liggéey ak ñoom ñu àndandoo ak ñoom liggéeyee leen ko da ciy bëri nag ñoo xam ne nii saa yoo waxee ñu ni compétence transféré yi artisanat bokku ci c'est vrai artisanat bokku ci mais am na liggéey yoo xam ne nii communes yi war nañ ko mën a lëkkaloog artisan yi liggéey kook ñoom ndax dañ ne bu jaan dofee mbokk ma xulool doful kon am na lu bëri loo xam ne ku ñeme dañ laa déey kon artisan yi am na lu bëri lu ñu xam teg ci seen tànk kon loolu nag na ko maire yi di génne fesal ko doxal ko ànd ak ñoom ñu liggéey ko li ñu moom ñu delloo ñu ko loolu rek ñoo waral ñu def lii mais nag boobu ba tey ñu ngi ciy kontaan di gërëm commission organisation di gërëm waa commission scientifique ak ñëpp ndax vraiment yëf yi jaar na yoon pour une première fois édition bu njëkk mu mel nii macha allah réussite totale la pour ñun xeebuñu li ñu def waaw ñuy ñaan yàlla fekk ay yeneen édition ku teew ci édition bi yàlla na nga fekke fekk ñaar fukki at ci kanam yeneen édition yi yàlla wéral cër yi gën a tàppe xol yi lii rek lañ doon wax jërë ngeen jëf. merci beaucoup waaw ñu jox suñu papa loo ciy sànni. waaw jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah bi ngeen ñu ngi leen nuyu di leen ziara man la Bour Géwal Mbaye xarituñu baax yi mais nag artisan la comme ñëpp communicateur traditionnel. mais man dama kontaan ci artisanal boo xam ne si mooy artisanal banlieue parce que lii ñu def fii ni ko sama jigéen waxee fa tabaarakallaahu dafa nekk mbir moo xam ne si mbir mu am solo la parce que foire bi tey boo fi ñëwee xool communes yi fi nekk ñu exposé mu wóor ni am na ñooñ dañ doon naatable communes yi lu ñu fi def boo duggee seen stand gis ay liggéey yu rëy yoo xam ne si moom lañ fi liggéey tey bis bu ne ñu tuddee ko benn maire wala benn commune kenn ñëw ànd ak ñi fi nekk participants yi tamit dinañu am solo ñoo xam ne si dañoo ñëw mel ne dañoo xamante ay at wala ay weer yu bari lool xam nga mbir mi nekk mbir moo xamee ne si artisanal moom moo amati ndam en tant que Pape Sakho mi ko organisé nekk ci bopp bi ak ñi mu ko àndal ñëpp ndaxte benn loxo rek du tàccu lii dafa nekk loo xam si dafa rëy mais man may ñaan waxuma la maire yi mais président ak
ki nga xam si mooy premier ministre am réew bu ñu bëggee mu dox dañuy suqali artisanal parce que artisanal li nga xam ne si moom la yenu moom moo bari artisanal li nekk ci gannaawam moom moo bari parce que tey boo duggee benn salon ñaata apprenti nga fay fekk nga dugg atelier tailleur ñaata apprenti nga fay fekk te ku man day liggéeyi def ci réew mi kon artisanal bu ñëpp meloon na ñoom te yaakaar naa ni li nga xam si moom moo xew ci réew mi màngaan gi bari na lool duggum gaal mi bari na maa yaakaar naa artisan yi bokk ci ndaxte dañoo am seen métier nekk ci di liggéey te foire yu mel nii buñ ci nguur gi ak autorité yi dee jàppale muy am yaakaar naa ne artisan bu ne lam liggéey mu yóbbu ko ci foire yi muy jar rek yaakaar naa ne dootuñu soxla leneen kon nañ ñu ci jàppale bu baax di ñu ci dimbali ñuy jëm kanam bu mu am artisanal jëmee kanam réew mi jëm kanam kon ma bàyyi leen ba ci kanam kontaan nañ ci seen télé bi nag wax dëgg yàlla. merci beaucoup Papa kàddu yi am na solo bi ngeen dama gis fii sama grand boo xam ne moo ma yar presque muy grand mbaax moom it mu ñëwoon passé ci foire bi grand mbaax ma ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. ñu ngi lay dalal fii ci SM5 TV. SM5 TV maa ngi leen di nuyu seen internet yëpp di leen ziar. waaw yan kàddu ngay sànni concernant foire bi. waaw di ci am kontaan rek en tant que artisan en tant que conseiller municipal président commission jeunesse sport et loisir ñu ñëw fi nekk ci stand commune Yeumbeul Sud aussi nekk ci cadre bi aussi di ci liggéey ak ñoom nekk ci antenne bi vraiment di am kontaan ci artisans yi parce que c'est une première lu mel nii am fii ci département Kër Massar muy 46e département muy liggéey bu am solo boo xamante ne artisans yi def nañ ko wax dëgg yàlla loolu dafa nekk suñuy fierté mooy artisans yi bu ñu booloowee nekk benn lépp lu ñu xëcc den ko jot te kenn du leen yàpp parce que bala nga ni naam ne fa autorités yi dañoo war a gestu ñi nga xamante ni ñooy artisans yi nekk ci réew mi parce que yi nekk seen commune wala yi nekk si département bi ni ko madame waxee rek muy présidente yaakaar naa loolu kese la parce que plus de 150 métiers la ëpp na ko sax dañuy wax ay 120 métiers mais ëpp na 150 métiers yaakaar naa ñooñu kër goo dugg am na fa te ku falu ci réew mi ñoo la fal te ñoo gën a am population ñoo ëpp ci réew mi kon war nañ leen di gëstu di leen jox seen ak seen yelleef di leen defal ay formation di leen accompagner ci ay financement di leen formaliser te loolu wax naa ko man sama maire Yeumbeul Sud Bara Gaye ni ko dans les normes chaque année war ngaa formaliser au moins plus de 100 artisans te formalisation bi seerul benn 10 000 francs donc muy 1 million nga koy def ci artisans yi chaque at loolu tuuti na sax mais au moins ñu xam ni def nga benn pàcc te yaakaar naa loolu d'accord na ci wax naa ko cadre bi incha allah ñu booloo suñuy doole ñun ñëpp commune bu nekk ñu seeti la xool ndaka ngay mën a jàppale artisans yi du jàppale sax loolu devoir la boo xamante ni dañ ko war a def mais nag képp ku def lu la war dinañ la sant gërëm la ku def lu la war kenn du la sant kenn du la gërëm su ko defee noonu lañ koy jàppoo ci maire yi yëpp di leen sant ñi organiser li cadre bi ak comité scientifique bi vraiment seen liggéey rafet na ñu ngi ciy am kontaante bu baax. macha allah muy kàddu yu am solo waa dam ñu jox suñu yaay ju taaru ji xam naa li mu sol bu pare dama koy jox rek ma yóbbaale ko sama yaay dégg nga madame yan kàddu ngay sànni concernant foire bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu waa SM5 ñu ngi leen di nuyu pro di leen sant di leen ñaanal jàmm waaw foire bi kàddu yu ñu ciy teg rek mooy kàddu mbégte ak kàddu yaakaar ak kàddu tamit appel ndax kon lu ko présidente Awa Thiam waxee tamit ndax lii c'est pas du tout évident ndax ñu bëri dañ ne woon ndax artisans yi mën nañ ko rawatina département Kër Massar ndax Kër Massar damay wax à chaque fois département bu bees la mi ngi doog a judd léegi nag pour la première fois mu organiser première édition am macha allah on touche du bois ñu am si réussite bi wax dëgg yàlla dama naan bu fi yemoon sax neex na waaw ndax artisan tamit wax dëgg yàlla ñu bàyyi ci xel sëñ bi mi ngi koy wax léegi 129 corps de métier te ku jaaxle wala ku jàq ci sa njaboot ci ñoom ngay daw dem jublu ji fa kon loolu état war na koo bàyyi xel bu baax a baax récupération bi ñuy def ci askan bi di leen créer métier ak tamit di am fenn fu ñuy taxaw économie ñu ciy duggal seen loxo bu baax a baax a baax kon kooku waroo koo ñàkkal fayda waroo koo desal ginnaaw lii daal dañuy ñaan yàlla bu mu dagg yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu édition lu ko madame la présidente waxee rek ñu di ko def ay ati at toog ba sonn suñuy doom jël relais bi ba suñuy sët sax jël relais bi en tout cas daal kontaan nañu man la madame Ndeye Baba bokk ci commission foire bi yor commission lu mu tudd finance ñi ngi ñaanal ñëpp di naan gan yi nañu ñëw di lancer appel tamit alentour bi ak waa département Kër Massar ñu ñëw visiter foire bi xool seen artisan li ñu def commune bu ci nekk bu buuboon ñi fa nekk ñëw xool ñoom seen commune lu ñu liggéey rek def naa foire bi kenn du fi xaj ñun loolu lañ leen di wax am na fi ay surprise savoir faire baa ngi fi lépp a ngi fi ndax wax dëgg yàlla kii wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul te wax dëgg yàlla suñu Kër Massar bi am na lu ne loo fi gës rek di nga ko fi fekk macha allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad
c'est important donc mu ngi noonu ñu ngi woon fii ak ci stand waa Yeumbeul bi xam naa dinañ ñëw dugg si biir ci kanam ñu visiter stand bi xool yan produit moo fa nekk ñu ngi leen di remercier di ñaanal yàlla bu mu nekk seen dernière édition yàlla na ngeen ko def ay édition donc bi ngeen sama caméraman dañuy avancer rek dem ci yeneen stand yi xool yan produit moo fa nekk incha allah.